kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf élection locale yi ci réew mi wuute wut ak mbayum galas ciw naaj heure bu ñu jiwee bay séntu mu sax bu ñu ñëwee fekk mu seey Le Quotidien nañu muy élection locale yi di élection départementale yi dàqat nañu leen ba kañ yéenekaay bi nañu kenn tanewula ci démb daal ci la ñu jël dogalub reporté leen ci ndaje mi commission politique bu dialogue national bi doon amal enquête yéenekaay nañu mu des nag léegi ñu xam élection locale yi ñu dàq kañ la ñu koy defate ci réew mi ndax ci ñi ko séq démb ba ñuy waxtaan ak juboo amul ci seen biir ci kañ la ñu ko war a def Cheikh Sarr bokk ci majorité bi moom li mu jàpp moo di suñu bëggee organiser ay élection locale yu jaar ci yoon ci réew mi lu mu laadi il faut que dafay mat fukki weer ak benn mu Njaay Siise njiital ONC 3D fare ci société civile gi ne ñu ci yéenekaay bi xel xalaatu ko mënee suta tuxal élection locale yi ba 2022 Déthié Fall fare ci langug noon aligné yi di ñu xamal ci xët mu njëkk enquête yéenekaay ne ñoom ànduñu ci tuxal gi ñu bëgg a tuxal élection locale yi la yéenekaay ne ñu ci majorité bi seen bëgg-bëgg moo di wote élection locale yi ñu yóbbu ko ba ci weeru février atum 2022 lise ko ne ko waaye ñi ci opposition beeg ñi ci société civile gi ak ñi ñuy tuddee ay non aligné nee nañu mukk du ci dal lu ñu reporter élection locale yi warut a génn ci at mi ñu nekk mu di 2021 gi l'observateur xëy ñu xamal ne lu ñeen reporter élection locale yi maanaam dàq ko ba jëmmi jamono njiitu réew mi Macky Sall jëmmal na ko démb ba ñuy def ndajam conseil des ministres fa la ñu adopté projet de loi bi jëm ci reporter élection locale yi source ñu léegi tey yëf yi yegg assemblée nationale ngir député yi war koo càmbar meneen mbir mu jëm assemblée nationale Sud Quotidien nee nañu moo di mbirum Ousmane Sonko député yi fare ci opposition bi ñoo saisir commission ad hoc ba ñu taxawaloon ci assemblée nationale ba ñuy dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko li ñu bëgg ci saisir ga moo di ñu neenal maanaam annulé li ñuy toppe Ousmane Sonko recours ba yéenekaay bi nee nañu ma ngay tegee ca taabali Moustapha Niasse moom président assemblée nationale moo war a convoquer député yi ngir ñu càmbar ko càmbaraale te mbiri député professeur Issa Sall mi démissionné ci parti PUR bi ko defoonub député mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñi ci yàqule te seen yoon nekku ci am na lenn lu ci l'observateur xëy di leeral ubbil yéenekaay bi station Total yi ñu taaloon ci manifesté yi tax na ba lu ëpp ñaari junni doomi aadama yu fa daan liggéeyee suspendre nañ seeni liggéey am na it ay liggéeykat yu ne woon ci magasin Auchan yi doon fa liggéey amoon fa seeni contrat ñu bari ci ñoom dàq nañu leen ndax fa ñu doon liggéeye taal nañu ko kër ga amatul lum leen liggéeyloo amatul it lum leen fay ay wi ci réew mi quotidien ne nañu njiit réew mi Macky Sall ma nga cee dox bu baax a baax ngelawal yaakaar mi ngi ëpp ci Sénégal li journal bi bëgg a wax ba tax mu bind loolee moo di ñi ñu téye woon ci kaso bi ci yëf yi fi xewoon bàyyi nañu leen ca ñoom ñetti activistes yi mu di Guy Marius Sagna Assane Diouf ak Amadou Clédor Sène ci la ñu bokk démb ci la ñu amee liberté provisoire lise ko nañu Abbas Fall ak Birame Souleye Diop yu parti Pastef ñoo ca nar a topp l'observateur nañu firnde ngi luy wane ne njiit réew mi Macky Sall bëgg na ak jàmm ko dal am ci réew mi Amadou Clédor Sène bokk ci ñi génn kaso démb di ñu wax ci xët mu njëkk l'observateur ne moom deful benn appel au calme wootewul jàmm wootewul it ak dal ñu dali ci Vox Populi fekk fa waxtaan wu waa ji di Amadou Gueye bu ñoo lànk xëy def ak journaliste yu journal bi wax na fa ne muy Karim Wade di Khalifa Ababacar Sall amul kenn ci ñoom ku mën a amee amnistie ba naan yaa ngi yaakaar a doon président de la république Farba Senghor ni ci Walf Quotidien xawma kande waaye kii di Karim Wade moom ay mbiram si fini juluk tubaab source wa nañu wax nañu ne moom Karim Wade yónnee na waa parti démocratique Sénégal fukki watay 8 ak juróom-benn ndax wata yooyee Macky Sall dina ci mën a teg loxo ngir dugal ko ci borob 138 milliards yi ko waa Cour répression enrichissement illicite di toppe maître Moussa Sarr ni ñu ci yéenekaay bi lu mën a nekk la waaye nag ci kaw watay nekk ci turu Karim Wade ne bu nekkee ci turu parti démocratique Sénégal bu boobaa état bi du leen mën a sisir ñu sisir Soleil national ba mu dëgër xooli fa programme logement sociaux yu état bu Sénégal bëggal askan wi te dénk ko waa SNHLM fan la toll yéenekaay bi wax nañu ne njiital SNHLM di Mamadou Diagne Sy Mbengue démb ba muy visité chantier ya ca Njaxiraat ba mu noppee fa la waxee ne 100 000 logements sociaux la ñu war a tabax lépp phase bu njëkk bi mi ngi war a toll ci 60 000 logements ñoom waa SNHLM nag li ñu bëgg moo di fii ak atum 2023 ñu tabax lu mu gàtt-gàtt 15 000 logements ba jébal ko seeni borom ñu fekk ko ci xët mu njëkk réew mi quotidien moom directeur général bu SNHLM di Mamadou Diagne Sy Mbengue mu fay wax ne bëgg-bëgg président de la république Macky Sall moo di doomu Sénégal bu nekk am kër gu mu moomal boppam mën caa dëkk ci fukki millions wala gën koo bari ci fukki millions ak ñaar kenn ki ñu doon wër di Massoukha Mbengue mi yóbbante woon Abdourok Fatou Kiné Ndiaye libération nee nañu moom Mass Mbengue ba mu feeñalaat na ñeneen ñu ràññee ci benn xale bu jigéen dib étudiant bu nekk fii ci Ndakaaru maire Beñe lañu ko tuddee bu dorog bi masaana yegg si Ndakaaru moo leen ko doon jaayal moom xale bu jigéen boobee di maire Beñe journal bi nañu waa Ocartis ñoo ko rëbb ba jàpp ko ca Wakaam lañu ko jàppee ba ñu koy jàpp fekk nañu ci moom dorog bu tollu ci 200 garam